الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به النفع ما قني وخادني إليه بتعالي من بعد ما حذاب بالتعالي وجرني في إلى العلوم والفوز بمعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قد ينتبعا على الذي من بمرادع اعتداء في سر والجار يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربيه فصان دينا وسيلتي لمالك رفيعي محمد خير الورى شفيعي وآلي وصحبي نجومي الخاهر النفوس والرفيجيم وآلي وصحبي نجومي الخاهر النفوس والرجيم. waaw bañ ko day def nag yàgg na xam naa édition yi moo ko bëggee lim moom mën naa ci juum waaye gàtt moom xaw na def xaw na limu daal maanaam édition yi soor maanaam sëñ bi dañoo defal loo xam ne xamul lu ñu koy fayee rek moo tax ñuy waajal maanaam bisam bi comme ni ko yéen tamit waxoon ci ne bu ñu dem màkk nañ ko waajale lool muy tasawwadu fa inna xayra sa taqwa maanaam ñun xëy na dañ ko jëlee ci slogan bi daal maanaam comme nii lañ ko mane ñun ay ndaw lañ ne ci liggéey surtout ci wàllum oto yàlla boole ñu doon ay ndaw yu bëgg Sëñ Tuubaa liñ naan nit boo xamul loo koy def rek ñun la def moo tax léegi nag ñun dañuy xool luñ ko waajale rek ngir maanaam bégal ci jaam yi gën leen ko bëggloo gën leen xamal ko Sëñ Tuubaa gën leen xam lan moo tax ñu def safar ak lan moo tax ñu def màggal waaw suñ fi dajee dañuy wàccee kaamil bu jàlle ndax Sëñ Tuubaa loo koy defal kaamil moo ci jëkk alxuraan moom lañ fi dëkkee am na ko fi war a waxtaan xamale ko Sëñ Tuubaa ak safar gi maanaam ñu waaj dem Touba ñu gën leen sensibiliser xamal leen nit lu muy def da ko war a xam boo demee nan ngay def Touba ak yéene bi ngay yóbbaale parce que yoon def dana wax dafa wax ne jëf lu mu koy réeré ci yéene lay déparé innama a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa te nit ki lu mu jëf rek loolu lay am moo tax nit lu muy jëf rek na ko xam lan la te jëf daa foog maanaam temps dafa seer ndax Sëñ Tuubaa mi ngi leer ci Masaalik mu ne ñu dem yomal xiyaam boo leen yeewoon tey jii ne leen lu ngeen bëgg duñ la wax ne la alal duñ la wax ne lu nga bëgg a lekk xam nga li lay wax dër si àdduna donte as ndiir la ñu jaamu yàlla gu leen jariñ ngir ñu mën koo jariñoo moo tax mu ne yow miy dund na nga wéyal sa temps ci jaamu yàlla dane wa arqabul asyaa lil amwaat wa dat ila dunya ma hayaat walaw suwayata faqat li ya'malu salihatan tanfa'uhum in xafalu waaw kon bul maanaam nee na sa temps ndax temps dafa seer waaw mën naa ne li ñu gën a motivé daal loolu ci la bokk bëgg ndax nit daa mënut a ñàkk def dara rek suñu mën taxaa di waxe kon nañ fexe suñu temps bi di jox jëm ak Sëñ Tuubaa rek ndax moom loo ko sëf rek attan la ko dafa nga koy jëme moo gën ñun fi ñu koy jëme góor ak jigéen ñi ñëpp di caaxaan ci sowu jam fépp mel na làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barke jiili man maay saafi kullu jiili su ko dégg naan la li sabab tukkeem bi dane sababu xaybati an allah arada an anaala minhu jaa wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi dane li sabab sama tukki bi dem ci géej gi ñaar la wa an akuna saafian li xawmi ngir ma rambu ëllëg sama xeet Sëñ Tuubaa loo ko dégg mu ne rambu murit xeet wi lay wax boo demee ca kanam naa mi naan ijxal rujulahi ilaa xawmi xam nga ba day xawmi moo ñëw foofu waaw sama xeet waana kon saay fan waana kon tamit xaadimal fi daw mi ngir ma liggéeyal Moustapha kon mën nañ ne nit ko tax a dem géej ñaar la muy xettali àdduna bi ak maanaam liggéeyal Moustapha ku
ku liggéey bu sax bañ tuddee la Xaadimu Rasuul loolu yaakaar naa jagle gën koo rëy loolu yaakaar naa victoire gën koo rëy loolu yaakaar naa ndam gën koo rëy waaw di bañ a guddal laaj bi rek maa nit lu mu nekk da ciy jéem a xam dara jéem cee yow jéem caa jariñ li ma la waxoon temps dafa seet lépp loo koy sànni war nga koo xam ndax ëllëg day ñëw te wajadoo maa amilu hadira yàlla dane lépp lu waaye def lu mu rëy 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 ak lu mu ndaw ndaw la duñ ko fekk mu tege jiite di la xaar yàlla doon lu baax ndax dane misxaala sarati xayran yara bu dee lu toll ne misxaala sarati maanaam tàndarma bii ngay gis ni boo ko xaree am na lu ndaw ci biir naan sarra lu toll noonu yàlla di ko xeeb jëf kon nag yàlla na doon lu baax te bis Sëñ Tuubaa lu garaawal ca bis Sëñ Tuubaa lu garaawal li gën a yéem mooy fépp fu ñu defaroo boo fa yàqoo kenn mënu faa defar moo tax ñu war faa góorgóorlu ba war faa defaroo dañ faa yàqoo loo mën a sàggan boo demee màggal nga muñ sa bopp ci mooy yàlla xodolo nazal asiisa haajila wa basirranu haajilan waajila xodol li sawil limaani maa yasiidu حبك يا من عنده مصير عن سوي الإسلام عن ركوني إلا هداك وعن سكوني على النبي هو الرسول مدعى صل وسلم يا مبيد يا مرجع للمنتقى والآل وصحب الكرام صلاة أوصل سلامك وجلي بالمرام يا من له خلق فما له أمور يا مغنيا عنيتني عن الدمير ناديتك اليوم وأنت راجيا ولي غديت دون سكن عاجيا أوصل لأمتي نبي أمدا مصليا عليه في من أمدا نصرا عزيزا يصل الكبار مع سقار رد لهم منبرا سن العديث هو الفروع كالكتاب عن الذين امتنعوا من المطار الرافع بإرفع الكتاب والفروع مع العديث فيه تكرا أعطيتني جميع دون طلبي ولتقول صلوات طلبي لأوتي الذي أريد وانفعي بي الوراء يا مغنيا أن نبعي الحمد لله الكريم سلمنا على الزخال بفروض وسنن الحمد لله الكريم سلمنا على الزخال بفروض وسنن الحمد لله الكريم سلمنا على الزخال بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به النفى ما قني وخادني إليه بتعالي من بعد ما حذاب بالتعالي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بمعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قد ينتبعا على الذي من بمرادع اعتداء في السر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربيه فصان دينا وسيلتي لمالك رفيعي محمد خير الورى شفيعي وآلي وصحبي نجومي الخاهر النفوس والرفيجيم وآلي وصحبي نجومي الخاهر النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في الدارين أرتاب
هذا وإني يوم يا وهاب غيرك في دارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داعٍ وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين رحمن بجميع يغطي رحمة من يغني عني سر من قرآن خلق دمة موسى عن كل مفسدة وترمي خلقها من جد بدعا يا مالك الملك يا من جعل عن خواتنا ارحم جميع الورى يا ديان ردعا ما دام خنا والحرب من لترنا بجاي أفضل من لله خد جعل موتى ما خنا والخلق من لدر بجاي أفضل من لله خد جعل أدنى جعنا jeexna daddu ko jotna ngir Bamba dem na adina wetna ñi ma sayna daddu ko jotna ngir yonen ba dem na adina wetna Mara marasna daddu ko jotna ngir sabaya dem na adina wetna Mara marasna daddu ko jotna ngir Xaadimu Rasuul dem na waryani mawtara آكل ومبراتا من كل سر وكر من داخل الله وفصل جسمعي سرور فرقني في القبر لا تبليا ودهر الله وكنت سيراني سيرنا ما دفنو اسمي فسير كوي dan sama lau makan layune balik ya ulama asa ya lau wanajini wajame al muslimin amam wanaji walidati amin ya lau wa filana wala wadubai bana wal bina wa biya fil awliya lau an atajawaz ya aman fama lana siwaka wa dal barya lau ibasana ikula wasalan wa mikro bil wakhaw fi najiyatau alhamdulillahi rabbil alamin ala muhammadin بخير بسي أكرمني أثني على الله والكرام باسري وكان لي نومي تفسيري والأمني رفعت أصحاب خير الخلق في عبد وتابتي نفسي والخلق كالمسني فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك همي مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك خسرت لما لم أجب سرواك فجئتني اليوم بخير منني وقدتني إلى اغتفاء سنني من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك الخنازير وكيد للأمداء والإدراء
أزيد في تاليف والإقراء وفي تعالم وفي تظليم وفي استقال بعد المظلوم فقلت ذا ذكري وذا توسلي بالمصطفى ذبي خير رسلي وببنيه وبناته ما لا يسبه فيها سريعا أجمعا يا بر يا غفور يا عليم إني أمر طيب مليم يا بر رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول يا مالك يا خالق الأنام همنا يا خليل المنام يا خالق يا كامل صفاتي لك استكثت الكسرة الأفار وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخرك ركونا وأن أعطيك بالنهج المصطفى سنتي بيضاء يا من اصطفى وفي تعلمي وفي تسليمي وفي استقال بهدى المعلوم فقلت ذا سكر وذا توسلي بالمصطفى سفي عين رسلي وببنيه وبناته معا لا يسبه في سريع أجمع يا بر يا غفور يا عليم إني أمر طيب مريم يا بر رحمن يا وكيل إني كسول ناهم أكون